Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. dal leen ak jàmm ci sunu bind bu njëkk bi ci njàngum français ak arabe. Français nag buñ ko waxee dafa am ci lu muy composé woo benn muy ci ay lettres yooyu nag buñ ko wàññee 26 lay tollool maanaam ñaar fukki lettres ak juróom benn lay tollool. lettres yooyu nag boo ko mënul doo mën a wax français maanaam doo ko mën a lire te it pour nga lire ko faaw ku ko xam di ko wax nga koy dégg di ko jéem loolu mooy tax nga mën koo lire. comme déglu bi ak toppandoo bi ak répété bi mënul ñàkk da nga may déglu su ma waxee nga wax mën nga garder vidéo bi aussi di ko répété mooy tax nga mën koo wax normal. bi ci jiitu mooy A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V X Y Z lettres yooyu nag dañ koy xaaj ñaari xaaj yenn yi ñu di ko woowee voyelle yenn yi ñu koy woowee consonne. voyelle yi nag moom ngeen ni gis mu nekk noonu muy A E I O U ak Y yooyu mooy voyelle yi arab di ko wax al xuruful mutaharrika. yeneen lettres yi ci des moom la ñu woowee consonne arab di ko wax al xurufu saakina yooyu mooy B ak C ak D F G H J K L M N P Q R S T V W X Z yooyu mooy consonnes yi moom nag 19 la. pour ñuy am baat yu ñu mën a tudd te duñu am benn jafe-jafe faaw ñuy boole voyelles yi ak consonnes yi dañ leen di composé ngir mën a am ay baat lu ci mel ne phrase média da ngay boole foofu ay consonnes ak i voyelles ngir mën a am ay baat. kon loolu mooy bindu tay bi li ci war nag mooy mokkal ko ba duñ ko jaawale. ñuy sàkk aussi ngeen partager vidéo yi parce que loolu mooy jëmale liggéey bi ci kanam te aussi bu ngeen ko partager keneen mën na ci jariñu keneen ak keneen mën na ci ku ci am laaj wala nga am loo bëgg a jàllale mën nga ko jàllale ci commentaire yi jërë ngeen jëf.